إمام الأنبياء يا سيد المرسلين إمام sunu xarit sunu sopp yàlla yàlla ko dal sax taxtali waay musadaqati sahar bu yawm al-qiyama kullu nabiyyin yamin asib basar taxtali waay musadaqati yëngu-yëngu yi bëri na waaye fii jamono yi xarakaat la ko mu neex da ngay yëngu waaye fa nu jëm nag jamono yi sakanaat la tekk-tekk rek waa ji la yàlla y waxal shafaatul kubra muy ramu gu mag yow la ko yàlla y jox Muhammad liwaawul hamdi muy drapeau sant yàlla yow la ko yàlla jox Seydina Muhammad bu yawmal qiyaama imaamul anbiyaa Cheikh na Cheikh Saad bu nee na Baye Cheikh Talib yak sidaate bu nana ka dame Sidi bu ya nee na sama maam Muhammadun shafiina li masri wa sabi wala dari wa bari lillahi bismillahi يا سيد المرسلين واخدل إمام الأنبياء كوكو جنا فولي يالا nga gisante ak yonent bi يا سيد المرسلين إمام dama jëlale wali yi dama jëlale xutbu yi dama jëlale xawsi yi dama jëlale abdaal yi dama jëlale ulamaaw yi borom xam-xam yëpp dama tëb ñooñu ñëpp dem ci ña leen gën mooy mursaliina ya boo sàkkee ñi gën ci nit ñi ñu ne ñaa leen gën
waaye kooka sunu waaji ñooñu mooy seen sang moo tax ñu naan imaamil mursalina imaam mursalina bu yamal xiyaame yaa mujaani imaam imaamul anbiyaa ma bayni bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna boo demee ca rawda ma ci Madina nee na sama néeg beeg sama minbar bi jardin ajana la seenu xas yàlla la ko may ay xeer wara ngeen gi mi gën gi nga gën jaam du seenu xas yàlla la ko may xel wara ngeen gi mi dee gën gi gën jaat ñi du seenu xas yàlla la ko may yow yaa ngeen gi mi dee Muhammadu Rasulullah wa ajmal minka lam taraqatu ayni wa ajmal minka lam talid nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aybin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u sayyidina Muhammad way ma koy neex na ko lool moom nabi waaye bu ngeen saxole mu gën koo neex ay waay doo leen jug jox leen ko addiya Seydina Muhammad jug leen jox ko ku ne ñaar téeméer ngir jëm Yonent bi neex na ko lool moom nabi waaye bu ngeen saxole mu gën koo neex ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad bul toog di ko taxaw ca kër ñu màggal Yonent bi day fa tarha ru'yaka al-anbiyaa ya sama لسننكرونه مسناه إنما مثل صفات بني الناس كما مثل نجم الماء أنت مسمعه يعني خوي أنت مسمع كل فضل فما بر إلى ذيك الدواء لك ذات من عالم الغيب ومن waaye bu ngeen saxole mu gën koo neex mu ma doon lay sang sang yaane ngeen bi xeyruna sang sang yaane yeneen bi taal xeyruna du aadala sang sang yaane
Yeah.
indi ma fi de déedéet dama nekk ci kër ju jàmm bi rek ñu ko doon seexal Papa Diop nii moo ma wax jàng yi man ko koy jàng ma ne ko sax doom ma ne ko am na ma Cheikh Cheikh Sadd ma ne ko maa ngi ay dégg waaye dama fay jaar ndeysaan déglu sama doom wallaay dëgg la mbay waaw ndeysaan muy doom joo xam ni amul ci man sago ndeysaan ci yow la mbay ndeysaan bëgg ma lool xam ne maa bàyyam la woon mu nekk tout tànk waaw pare na mu nekk tout tànk di ma teral lu nekk nag moo tax yow da ngay tedd ba ii na ndeysaan amiin yaa maa la ko wax te man ku ma teral tedd ci yonent bi maa la ko wax de teral nga ma lu nekk yow ndeysaan moo tax bi ma dégg yaay jàng fii ndeysaan sama chauffeur ñëw dama ni Pape Diouf nañ dem ma déglu sama doom bi ndeysaan teral moom fii rek foo fekk da nga may teral ndeysaan kon maa ngi ñaan yàlla na nga dund air bii lu ma wax loolu ngay def bi nga bëggee way leneen dama la woyal ma sama air bii bii nañ ko fu nekk nga teral ma nu nekk yàlla na nga dund amiin amiin yàlla na nga wér amiin Baye sama xol sedd na guy bi ma nekkee bi ma tolloo Paris siin gis sama doom ji ma jóg feex mu lay dugal ndeysaan ma ne sama doom ji gisagul dara ndeysaan ndam rek nga am ci salasol boo ci nekkee gisoo leer gi nga yor sallallahu alayhi wa sallam waaw kooku mooy sangu adduna ak àllaaxira ay boo ko bëggee jaru ngay takk gàllaaj déedéet jaru ko labal sa xol rek boo koy takk te sa xol am lu mu demee doo ci am dara maa la ko wax ndeysaan yow nag waaw tak ñoom jaru tak gàllaaj jarul diw jarul naan wallahi man benn gàllaajam mooy yonent bi labal sa xol rek boo koy takk ndeysaan loolu nga def nag ndeysaan Baye moo tax dara kenn mën na tere mu baax amiin yàlla na nga dund sama doom amiin yàlla na nga wér dama bëgg nag xam nga mu bëgg waaw bul cofoo sax jàng yi waaw waaw doo bëgg nga woy ba càkk waa xaaral ma dem may leen ma rek déglu leen sa way moom demagul de dama ko waaw damay way day xale bu baax waaw te bëgg yëg moo koy fay rambal ba ca kanam rek waaw bëgg gi nga ko bëgg doy na texe waaye na ñëpp gi yonent bi bëgg gi nga ko bëgg doy na texe tagg gi nga ko tagge doy nay pexe Mamadu Abdallah Kan Saxeere
Universel Vision, votre chaîne de l'univers. dee leen safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi. woy leen di ko safoo ak di ko topp te li gën a neex mi ngi ci kanam. yow mi am looy jaay bëgg mu siiw mbaa nga am looy yëgle bëgg ñépp yëg ko jokkool ak Universel Vision.
ñu tasaareel la ko ci lu gaaw moo xam gàmm conférence takkusaan wala mariage lu mu ci mënti doon jokkool ak Universel Vision. service commercial di 77 761 34 59 77 761 34 59. Universel Vision disponible sur toutes les plateformes digitales moo xam Facebook da ngay rek daal di bind Universel Vision 1 bu dee ci TikTok bi Universel Vision 1 waaye nag ci YouTube bi Universel Vision TV. Universel Vision, votre chaîne de l'univers.